أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi leen di nuyu ci njiital Serigne Bachirou Mbow ak ci mboolem turi kilifa yi waa dëkk bi yëpp waaye itam di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñëw ngir taaral liggéey bi di ko wanee ka fesal di leen ñaanal yàlla kàttanal leen bañ egg ci fi ñu bëgg a egg yëpp di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne itam ñoo ëmb liggéey bi ci taxawal bés bu mel nii nga xam ne léppi njariñ la bu ma ko waxee nag ka ne ca bopp ba jiite ko ci di ko dox di ko organiser ak ña cay joxe seen alal ba ca ña koy togg ak ñay dajale mbooloo maak ñoom ñëpp ñi ngi ci biir liggéey boobu kenn génnu ca muy liggéey boo xam ne nag xëy na ku ko xam njariñam xam valeur bi di nga ko gën a fonk ndax njariñ li mu làmboo rawate na itam ci waxtu bi ngeen ko defee ndax jëfkat dana yokkoo ci bërëb bi nga ko defee ak waxtu bi nga ko defee maanaam zaman temps bi nga ko defee ak lieu bi nga ko defee dina dolli darajey bërëb bi waaye dina ko wàññi masalan ku demoon ba masjidul haram ku fa julli benn raka bu ne wecc ne junni raka kon bërëb ba lieu booba yokku na jëf ja ba tey weeru koor boo ci defee jëf ju baax sama borom da la koy fulal ad'afan mudaafa léegi ciy def ci lu baax da koy yokk kon bërëb bii ngeen ko defee muy bërëb bu tedd bu sell waaye itam ci weer wi ngeen ko defee ci mooy weeru koor loolu yëpp njariñ la li ngeen def nag mooy dajale lijjanti ba am lu takku ñëwaat ci biir jaam ñi joxaat leen ko li ñuy wax loolu la ñuy tuddee al infaq mooy dépenser ci yoonu yàlla ak moyen boo ko mën a defee baax na te xam nga ne tey jii ku ñëw da nga gis ne organisation bi ni mu demee ñii danañ ndogu lekk ba suur ñii danañ reer ñii danañ jël ceeb ak suukar yóbbaale seeni biir kër loolu nag lu ci nekk njariñ la lu bari ndax ku woor ba ngoon nga dogal ko da nga am yoolub lu toll ne moom aji woor ji li mu amoon te du yàq dara ci sa koor tey ñaata aji woor ñoo dage fii ci ndogul dog koor gi ak ndogul bu reer jotee ñu reer kon loolee lu ci nekk tuyaaba ju rëy la yonte bi sansam nee na ku dogal aji woor da nga am tuyaaba ju toll ne ji aji woor ji am yow mi ko dogal te du yàq dara ci yoolub ki nga xam ne moom moo nekkoon aji woor ji ba tey jox benn tibu ñam julit bu xiifit daraja ji ku ko xamoon mboolem li nga am lépp dañ koy joxe moo tax saxaaba yi seen alal yëpp dañ ko daan joxe al infaq dañ ko daan dépenser ci yoonu yàlla Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa luqmatun tasuddu batna jaa'i afdalu min binaayi alfi jaami' nee na biirub ab julit bu xiif nga def ci benn tibu ñam mu lekk ko moo gën tabax junniy jumaa maanaam tuyaaba ja nga ca maanaam mënu ko am ci tabax 1000 mosquée kon nay gis na loolu tuyaaba ji rëy na lool te buñ delloo ci alquranul karim borom bi tabaraka wa taala daf ñuy wax ñi am alal xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha jël leen seen alal yi ngeen génnee ci ay sarax nag yaatu na azaka ci la bokk joxe ci yoon yàlla ci la bokk dépenser lu mel ni buñ ko laaj lépp ci la bokk lu tax mooy da koy laabal waaye itam daf koy sellal boo demee ca suratul munafiqun muy wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dhikrillahi wa man yafal dhalika fa ulaika humul xaasirun lu mu ca teg wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yaati ahadakumul mawt yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla bu leen doom yi ak alal ji bu mu leen fab bi ba ngeen bañ a dox jëm ci yàlla li ngeen am génnee leen ko ngeen dépensé ko ci yoonu yàlla avant dee di ñëw ndax bu dee ñëwee kat dootoo amati benn pexe mooy doo wax lu dul aka neexoon ma réccu maanaam da ngay réccu aka neexoon ma mën a dellu gannaaw defiwaat dara bu ko defee mu man maa jariñ te boo day fekk c'est trop tard yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit ki bu faatoo ñett a koy topp mooy jëfam ak ay bokkam ak alalam bu demee ba denc ba noppi maanaam alal ji moom ak mbokk yëpp dañuy ñibbisiwaat ci kër gi mbokk yi dañuy ñëw séddoo alal ji kon lan la fay dese jëfam joojee dong te jëf joojee kat moom la ko ci la ko borom bi di àtte te jëf amu ci ju gën a rëy
mooy dépenser ci yoonu yàlla. kon ñi nga xam ne ñoom ñooy jël seen alal di ko def ci bis bi luñ ca def doyul te it ñi nga xam ne defaguñu woon itam ñooñee nañ ca roy ngir def ko ndax joxe ci yoonu yàlla payam amul lu mu toll. Seydina Ousmane boo demee ci raayee Sëñ Tuubaa mi ngi wax wa fiihi qaala nabi Ousmaanu yashfa'u fi 70,000 wa kullun haqqahu naar. Seydina Ousmane ëllëg yamal xam dana rammu juróom-ñaar fukki junniy nit yoo xam ne ku ci nekk sawara yoyoon na ko ci lu mu ko amee. loola bu dee julli dàqu ko Seydina Abubakar ni Siddiq bu dee woor ak ya ci aju dàqu ko Seydina Abubakar Seydina Omar waaye fu mu ko amee mooy génnee alalam di ko def ci yoonu yàlla ci la amee loolee. keroog ci ghazwatu Tabuk ñu tudde ko jayshul usra keroog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa yéeg ci kaw minbar dane man jahaza jayshul usra falahul janna képp koo xam ne préparé nga armée bi àjjana ñeel na la. loolu ku amut alal keroog mënoo ci woon a bokk. keroog Seydina Ousmane dafa joxe junni dinaar la génnee ak ñeenti téeméeri gëléem yu sëf ba 10 keroog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam baata nabiyu ila fajrin yaruumu lahu ridan min allahi keroog Yonent bi sallallahu dafa fanaan ci bitti di tàlla ay loxom di ñaanal yàlla Seydina Ousmane ba fajar ngir jëf jooju mu def. keroog la xëy daane baxin maa darra Ousmane maa amila ba'da al-yawm ginnaaw tey Ousmane yàlla mbaa yàlla na ko lu mu defati neex na yàlla. loolu ci lu mu ko jëlewu ko ci julli jëlewu ko ci koor jëlewu ko ci lu mu ko jële mooy jël alalam def ci yoonu yàlla jox ko jullit ñi. benn bis Yonent bi sallallahu dafa laaj jullit ñi seen alal nañ ko indi ndax saxaaba yi buñ jàpp ne dañ daan xare rek dem ci jaasi yi di dóorante de déedéet dañ daan jaamu yàlla ci seen alal yi ndax suñ borom nee na nit ki mënta am ak mbaax lu dul lim gën a bëgg da koo joxe te nit ki li gën a sax ci moom mooy alalam almaalu shaqiqu ruux moo gën a joxe ab xol borom bi daf ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun li ngeen gën a bëgg maanaam li gën a baax du ngeen ko am mukk lu dul ne li ngeen gën a bëgg da ngeen koo joxe. keroog am na saxaabi yi boo xam ne bi mu déggee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaya bi mu wàccee jardin bi mu yoroon benn toolu tàndar bi mu amoon nga xam ne ci la daan dépensé alalam yëpp ci la daan gédde keroog la ko jël ne ko joxe naa ko ci yoonu yàlla. kon da ngay gis ne dépensé ci yoonu yàlla bi Seydina Abubakar Seydina Omar Seydina Ousmane Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa laaj indi jox leen ma ñëw leen joxe ci yoonu yàlla Seydina Abubakar Siddiq Seydina Omar def ne bu dee danaa ko raw tey laa koy masa raw dem xaaj alalam ci digg bi jël benn xaaj ba bàyyil fa njaboot gi jël beneen xaaj ba indi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko ne loo fa ba mu ne ko genn wàllug alal lu toll ne lii ma indi laa fa bàyyi mu ne Seydina Abubakar Siddiq indi alalam yëpp joxe mu ne ko Seydina Abubakar yow loo fa bàyyi mu ne ko allahu wa rasuluhu yàlla ak yonentam dong laa fa bàyyi keroog la Seydina Omar ne dootuma njëkkalanteeg Seydina Abubakar mukk ci fànnub joxe kon da ngay gis ne joxe sa alal ci yoonu yàlla loo ne lu ni toll amul mooy tuyaaba ji gën a rëy waxoon naa sànq ne benn tibu ñam nga def ko ci biirub jullit bu xiif mi ngi am dayab tabax junniy jàkka te suñ borom wax na ci alxuraan ni ne alal jim leen jox dépensé leen ko ci yoonu yàlla ndax lépp loo dépensé yàlla da la koy wutalaat joxaat la ko fii ci àddina ëllëg mu fayaat la wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa xayru raziqin lépp lu ngeen dépensé ci yoonu yàlla yàlla neen danaa ko remplacer joxaat leen ko ci àddina te it xayru raziqin mooy ëllëg yëmal xiyam moom fala ak fay di amee dëgg-dëgg mooy li nga defoon ci yoonu yàlla te it alal jim leen jox nga di ko dépensé dafay mel ne kuy dem di ji dugub xam nga dugub tey boo ko doon ji benn fepp ngay dugal bu génnee doon ab car bu màggee mën naa doon ñeenti car wala juróom am juróomi gub bu ci nekk am junniy pepp noonu la ko suñ borom di misaale masalu latina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha te loolu dafa jox exemple rek dafa mel ne kuy ji ab dugub ñuy dépense seen alal ci yoonu yàlla dañoo mel ne kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila dafa mel ne benn fepp nga ji ko mu génnee juróom-ñaari gub fii kulli sunbulatin mi'atu habba benn gub bu ci nekk génnee ay téeméeri fepp wallahu yudaa'ifu liman yasha te yàlla mën na la koo fulal lu ëpp loolu ndax loolu daf la cee jox exemple rek kon daal noo ngi ciy soññeewaat ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi ci doon jëf ñi ci dugal seen alal mu néew ak mu bari sama borom fay leen ko fii ci àddina ci wutale leen ko alal ju bari lool waaye itam ëllëg yamal xiyaam mu dencal leen ko ba fa ak fay munta ñàkkee ñi nga xam ne itam ñi ngi ko doon gis te tabbisee gun ci ñu roy ci ñi nga xam ne ñoo jël seen alal nag mu néew mu bari ñu def ko ci nañ xam ne def nañ ko maanaam mënuñoo def seen alal fu gën fii mooy fekk ay jullit waaye itam ñu ne ci bërëb yi gën a tedd ndax bërëb bii booy wër bërëb yi gën a tedd fii nga koy fekk ndax bërëb bi alxuraan la bërëb bi gaa yu baax yu sell yoo xam ne ñoo fi nekk waaye itam nga ñëw ci weeru koor def ko fa te boo xoolee fee ñu doon defee yëf ya ñi ca ëpp mooy ay dongo da ngay gis ne kon ay bërëb bi daara la waaye doo ci am mooy boo leen bégalee ba ñoom ñi nga xam ne woor nañ ba ngoon ñu bég lool
duñ ca yam bu noppee dañ leen di joxaale ay kenn ku ne ñu ëmbal la ñii xam saako ceeb wala ay kilo yu sukar lu mën a doon wala ay tàndarma nga yóbbaale sa kër kon gone yi bég donga yi bég nit ñi ndogu bég waaye duñ ca yam mooy borom kër yi itam am ñu téel leen ab charge donte ay fani fan la itam ñu téel leen ko loolee njariñ la loo xam ne mën naa tuut ci bëti nit ñi koy def mën nañ koo xaw a xeeb waaye donte benn 1000 francs nga ci dugal wala benn téeméer wala benn 100 francs wala dañ ciy def 500 000 wala 1 million li nga ci def lum ndaw jërul xeeb waaye lum bari itam jërul yéem ndax li nga ci def fa nga ko jëmee ëllëg foofee dara du fa doy kon xam naa kàddu yi mi ngi xaw a gudd te liñ ci war a mën a wax du xaaj du jeex mën nañ ci wax ay waxtu ci tem li ñuy wax al infaq fi sabilillah maanaam a dépenser sa alal ci yoonu yàlla loole li ci alquran wax ak li ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax loole kenn xamul nu mu toll sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha saraxa na benn tàndarma suñ borom goreel ko ci sawara warlul ko ci àjjana ci benn tàndarma boobu xoolal kon yow mi jënd nangami kiloy tàndarma yow mi def nangami saakoy suukar yow mi def nangami saakoy ceeb yow mi génne som joxe kon loolu yow sak pay nan lay toll kon li ci mat a bàyyil xel rek mooy nañ koy def te yàlla tax ñu ñaan yàlla mu sellalal mboolem ñi ci jëf sama borom bi tabaraka wa taala fay leen fii ci àddina ak fayuk ëllëg di jaajëfal bu baax a baax sëñ Bachiru mi nga xam ne moo ko organisé ak sëñ Muntaxa ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo koy taxawal ngir man cee soññ mbooloo mi waaw ndax ku tegteele lu baax yàkki ko def yéene am rawatina boo ko tegteele ba noppi jiitu ca def ga kon bu boobaa ak fayam dana fulu lool kon ñu tënk fii kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf